dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeel na leen ci teewlu bi ñu daal di dikkaat nag ci jàngat yi nga xam ne nag dañ koy faral di def ci seen bii nii mbokk yi jàngat yu ama moom solo ci kii candidature Bassirou Diomaye Faye waa Pastef yi nga xam ne nag dañ leen a dissoudre maanaam dañoo tas parti bi waaye teewul nag ñoom dem nañ ci les élections loolu lépp nag ak ay jàngat yoo xam ne kii di Pape Moussa daal di na ko ciy def ak ay àndandoom moom lañ leen di dégtal léegi ngeen daal di koy teelu mu nekk révélation yi am solo jamono bii nag li patriote yi di bëgg te koy sàkku mooy ñu libéré ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye même ay avocat am sax nag jamono bii ñoo ngi sàkku lu ni mel ñu daal di leen di dégtal vidéo bi. Brassard bu Pastef bu mujj bi kii mi laa ko jox. Pape Moussa bu mujj bi parce que dama noon principe bi taxoon nu kaa xeex ba takk ko mooy injustice. Injustice bu ñu noté boobu ba tey am na benn yoon am na ñaari yoon am na ñetti yoon. am ci fànn yu bare. ba ci li ñu gis conseil constitutionnel. y a eu trop d'injustice. liste bi génn ñu ne ok benn parti combat bi jàll na. beneen parti combat moo ñëw te beneen parti combat bi gën a compliqué. Ah bon? Il faut pas dormir sur ses lauriers mooy bi gën a li gën a metti mooy ñëw parce que li gën a metti yàlla na jàmm rek am ci réew mi. bu teguwul ci yoon jaarul yoon mën naa indi safaan. ok moo dee élection yu jaar yoon. léegi nag liste bi génn na am na benn li ñu naan lu mënut a ñàkk am na. Il y a eu la surprise bi am mooy Diomaye bokk na. parce que li ñu gisoon mu dee ñëw yëpp dañu tegoon gis ne xeex bi parewul. donc lu tax ci Ousmane du bokk. Diomaye bokk na Cheikh Tidiane bokk na. ak Habib Sy ak ña sa des. mais ci biir loolu dafa am lu feeñ. mooy bu fekkoon ne ca bis ba amaan na dindi nga benn Diomaye ak peut-être fi yaakaar bi tolloon par rapport ak moom. mën na jur safaan. ok nga bàyyi ko fa jàllale ñoo xam ne daanaka waruñu woon jàll ci yoon. Ah bon? parce que ñooñu fu ñu jàllee rek Ousmane Sonko bi nga xam ni y a rien qui l'empêche de participer day jàll. ak mel ni moom ak ña mel ni moom ñett ñooñu c'est Aly Ngouille Ndiaye. da nga gis ne jàll nañ ñoo xam ne waruñu woon jàllale. ñu jàllale c'est Aly Ngouille Ndiaye Mahammed Abdallah Dionne ak Mame Boye Diao. ñooñu fu ñu jàllee ñi nga xam ne téye nañ leen ñu ci bëri dañu war a jàll. pour plusieurs raisons. Ok. Mais dans l'euphorie, on ne s'est presque pas rendu compte que le pouvoir en place a plusieurs candidats. Même bu dee dañu ne diw moo la candidat bi mais ki nekk candidat gis nañu seen biir dañ kaa xeexee donc kan mooy seen candidat réellement lu mat a sóor la lu mat a bàyyi xel la. te ñoom ñooy organiser élection lu mat a bàyyi xel donc bu fekkee ni ñoom ñooy organiser détenir le levier xel mun naa tey. boo calculer liste électorale yi fi jaar ñu ne révision bu mujj bi. lu war a am ci ñetti weer nga amal ko ci benn weer. benn weer boo ci dindee ñeenti samedi jënd ci ñeenti dimanche ñaata fan la 8. mu des ñaata 22 jours. 22 jours yi boo calculer heure bii la ñuy liggéey ba heure bi dis-toi que au lieu d'avoir un mois de révision constitutionnelle yaa ngi am 10 wala 15 jours de révision constitutionnelle. C'est moindre. après ñu ne la 300 000 personnes inscrites. ci ñoo xam ni ay millions de Sénégalais la. nga boole ci nga am carte d'identité ñu ne la noo mënoo voter parce que. actuellement yaa ngi ci fichier bi. mais non dama lay wax dans l'ensemble. ne la liste yi bi nga ko voté bi nga ko génnee ba pare. liste bi génn doyul. liste bi génn bëri na ci lu metti nit ñi. lu bëri par exemple man li ma ciy constaté mu soof ma lool mooy le pouvoir est parvenu à calmer tout le monde endormir tout le monde en écartant le principal opposant ki nga xam ne mooy son principal adversaire écarté na ko te teg ko fenn. mais kenn mënut a wax parce que ñëpp a ngi naan bon ok fu ñu teer Bassirou mooy Diomaye mooy Ousmane Diomaye mooy Ousmane. c'est presque benn genre soulagement parce que voilà finalement Ousmane est parvenu à imposer son candidat. mais le candidat le vrai candidat c'était qui? C'était Ousmane. donc pouvoir bi def na lu mu war a def écarté na ko. donc au lieu de se rendre compte que il a été écarté les gens se disent Diomaye est là
c'est Ousmane. Diomaye mooy Ousmane. Oui, certes on dira, mais quelqu'un comme moi bu ma apprécié dama ne non, le pouvoir a réussi son coup, sauf que nag autant il a réussi son coup de visu ni am na loo xam ne Dakar të mooy sunu borom te yàlla am na. léegi nag fi mu nekk nii ñoom dootul ñoom ak ñun ñoom la ak Allah. ok mais foofu aussi c'est pas Ousmane Sonko rek la ñu écarté ils ont écarté aussi Karim Wade mu doon surprise parce que aussi bi ñu dugalee recours contre Karim Wade ba ñu gis France ni mu ci mujjee communiqué après ñu ñëpp doon jàpp ne PDS dafay ñenn ñi jàppoon na day dile ak ñi fi ne mais bi ñu écarté aussi Karim Wade am na lu mu wane. alors man dama am benn quelque chose boo xam ne dafa ëllëg sama xel. La question que je vais me poser, est-ce que réellement Karim voulait participer à cette élection? Ah bon? Est-ce que bëggoon na ko dans le fond ma teg ko ci li ma gis quoi. Après ñu ne ma mais nan nga mën a poser question boobu sachant que mu ngi doon communiquer ak waa partem ñu ngi nekkoon ci processus oto yi war a ñëw nangam mu ngi préparé wu mais ma gis ne Karim dama ko boole ci ñi ñu tooñ. ci wàllu ni ñu ko taqalee wala ni ñu ko jiiñee enrichissement illicite. te mënuñu ko prouver. waaw kii def loolu moo écarté ñeneen ñi mais na ma koy écarté noonu jàpp naa ni ci wàllu engagement. engagement mooy la présentielle. nga nekk fii ñëpp yëg la. je me suis toujours posé la question mais lan moo tere Karim Meïssa Wade wax Sénégalais yi dégg. daf ma étonné loolu. lan moo tere Karim Meïssa Wade def déclaration visuelle bi mu mujjee def. nit ñi am ci xel ñaar. mu gêné ma. ma ne non dans le fond kii bu fekkoon bëgg na participer am na nu moo taxawee. beneen bi mu nekk nag li concerne le recours bi Thierno Alassane def à son endroit. ce recours là il est légitime. tu es sénégalais. même un simple sénégalais man mii cote simple sénégalais mënoon naa tëb daan ne mais lu tax diw di bokk diw dafa am ñaari nationalité. c'était à Karim de se défendre. Il s'est défendu comme il a pu. Hélas, ce qui a gêné mooy quelle que soit l'intention man par exemple je ne doute pas que Karim Meïssa Wade bi Sénégal la nekk ci xolam but ba but. loolu la ma gëm. Maintenant il y a une réalité, il y a un article 28 Pape Moussa. qui parle d'exclusivité de nationalité. Donc loo mel noonu su amee nag bu fekkee kayit gi hélas amuñu ko woon en 2019 parce que 2019 il y avait pas de recours. Personne n'avait dit ou dénoncé cet état de fait. En 2023 quelqu'un a dit lii du dëgg du yoon non kii du sénégalais dafa war a leeral wala boog na leeral. Je pense que Karim bi muy wax il l'a remercié. En homme d'état je veux dire il a compris et il a dit kayit gi nag malheureusement ba muy ñëw dafa yéex. te kayit gi dafa ñëw wane ni comme 2019 kat comme boo xefee kii 2019 warutoon bokk. mais bokkoon na. 2023 jëm 24. hélas kayit googu moo ko écarté. donc sur le principe chaque Sénégalais même waa Parti démocratique sénégalais ils doivent se dire que ñoom Parti démocratique sénégalais sans prétention nañ ma baal ils ont été légers à ce niveau-là et hélas soit c'est Karim ou c'est eux. dem nañu ci la liggéey mooy parti PDS nuruñu woon ko pare pour dem élection. Non, le Parti démocratique sénégalais, écoute, à un moment donné, c'était 20%. Donc, oui, Parti démocratique sénégalais, bu leen ku ko xeeb sa musiba. Parti bu mag la, hyper bien organisé. Sauf que nag, à un moment donné, ils ont dormi sur leur laurier, benn moment. Beneen bi mooy c'est un parti boo xam ni sénégalais yi ci gis-gis lu ci bëri meree nañ leen un peu assemblée nationale seen comportement foofu. Parce qu'à un moment donné, ba ñu nekkee ci Yewwi Askan Wi wàllu xeex pour dem assemblée arrivé à l'assemblée les Sénégalais ont eu l'impression que waa Wallu wala boog waa Parti démocratique dañ leen a lâché. mel ni ko ànd ak nguur. loolu nag tey jur peut-être li leen dal nii les gens ils sont spectateurs. merci Pa Assane Seck naddikat ci ma ñëw ci Pape Moussa Sow Pape Moussa. ban jàngat nga am ci liste bi nga xamante ne génn na ñu gis exclusion Karim Wade. mais aussi validation candidature Bassirou Diomaye mooy li Pape Moussa wax Pa Assane Seck wax léegi nga dégg Sénégalais yi parce que ñu bëri doon xaar aussi ñenn ñi est-ce que nañ valider candidature Ousmane Sonko ñu rejeté ko mais valider la candidature de Diomaye aussi mais loolu rek du coow li mais am na ñeneen ñu rejeté woon ñu taxaw tamit porter benn combat. fan jàngat nga am ci loolu. waaw balaa may jàngat man moom li ma paasal. li tax ma téye sama bracelet moom la taxoon ma tax ko moo fi jugeegul.
ba tey yooyu man dama doon soutenir détenu ba yow bokk nu ñuy xeexee. voilà niñ doon jàpp man dama leen doon soutenir di changer sama profil Facebook WhatsApp ma dem ba affaire bi bëri ba xamatuma donc ma xool ne ñoom ñëpp ils ont pour matrice commune ils ont pour tronc commun militant sympathisant wala kuy soutenir la cause de Ousmane Sonko. loolu lañ bokk kon ma ne ma jékki-jékki ma gis kenn ku jógee Suisse aji ndaw yooyu takk bracelet yu bëri ñu ne jàpp nañ ko aji ndaw entrepreneur la nekk architecte am marché yu muy exécuté fii ci Almadies jóge Suisse ñëw mais finalement ba lii nii may wax mu ngi pavillon spécial yaram bi sutante liggéeyam nekk fii ay bracelet moo tax ñu jàpp waaw ma xool ñu ne ma ay bracelet ma ne noo ko naa takki la fameuse liste de l'aéroport. naa takki bracelet bu dee bracelet dañ koy takk tere ci réew mi donc kon yooyu noonu injustice foog naa ne bi ci ëpp nag mooy ñu dissoudre parti jàmbur te teguñ ko fenn ma ne kon naa ko ba injustice boobu du fi jógee soutien bii nii pour tous les détenus politiques pour contre la dissolution du parti Pastef parce que loolu yëpp man tooñ laa ko jàppee ndax li ñu war a dissoudre moom booy borom jaas yeeg dox ci cadavre ak xeet yooyu noonu seen parti ngi et des responsables bien identifiés. alors moo ngi noonu ami internet yu Senbuzz MTV comme ni ñu ko déggee rek maanaam sénégalais yi ñu bare jamono bii nii maanaam ñoom daal xeex injustice daal moom lañ ñuy def te ak nuñ ko mën a xeexee nag dinañ ko def gis ngeen comme ni ngeen ko déggee noonu bracelet yi nga xam ne sax dañ koy takk nekkatul dañ koy takk ngir nag dañoo bëgg Ousmane Sonko de waaye dañ koy takk nag ngir xeex noteel xeex injustice ndax am réew nag bu justice ba jaarul yoon lu waay neex def maanaam ku nekk di nga def la neex te nag du mujj fenn am ñoo xam ne nag du ñu mën a def li leen neex ndax ñoom kat yat bi da leen di dal dafay mel ni daal dafay nekk kumba am ndey ak kumba amul baay lu ni mel nag dañ koo gis ci jamono yu yàggul dara ci li nga xam ne nag daal di nay xew surtout ci mbirum kii di président Ousmane Sonko mu nekk lu doy waar ba gis ngeen fa mu mujj sax nag ba mujjee nañ ko éliminer bokkul ci élection présidentielle yu 2024 waaye nag teewul tabb na kii di Bassirou Diomaye Faye mu daal di koy demal ci élection présidentielle yu 2024 yi muy ñaax nag patriotes yi ñu daal di fay naar bi xoromam génn voté ngir moom président Ousmane Sonko daal di am liberté.